قلبي لا بيدا بالجسم تكرر لأنه للهدى والنور درار. saar lixlaas muy xul huwallahu ahad li muy gàtt gàtt dafa tolloog ñetteelu alquran boo defoon alquran ñetti xaaj xul huwallahu kese dana tolloog benn xaaj ba nga xam ne saa yoo jàngee ñetti xul huwa rek mu mel ne ku wàcce ab kaamil. xul huwallahu ahad boo saxoo bis bu ne nga jàng ko ñaari téeméeri yoon yàlla faral la bàkkaar yi juróom fukki at. ba tax na am na ci ñu baax ñoo xam ne ñu ko defoon wird di ko saxal bis bu ne ñu jàng ko moom xul huwallahu ñaari téeméeri yoon. waaye nag ku ko def bañ lay faral say bàkkaar itam la boole bor yoo amee loon keneen. bor moom dañ ko diisal wax ne ku deexoon ci jihaad sax xam ne àjjanaay këram du tee balaa dem àjjana rek fay bor ya. qul huwallahu ahad saa yoo ko jàngee rek moo xam booba da ngay julli moo xam julliwoo ak waxtu mën di doon rek yàlla bindal la mucc ci sawara faawu faawu. kon nag del bari la jàng qul huwallahu ahad. ba tey nee na boo jullee suba ba noppi jàng qul huwallahu ahad fukki yoon ak yaar day mel ne wàcc nga alquran yeenti yoon. te it bis boobee ku defut la nga def mbaa mu def lu ëpp la nga def yaa ko gën. nee nañu sëriñ bu mag bi santaane woon na ku sëlmal julli farata rek mu jàng qul huwallahu ahad fukki yoon ak yaar xam ne ndigal la moom tëkku ko ci gannaaw suba dong. gannaaw julli farata yépp la wax taxul nag mu wax luy njariñ la ak lu tax mu digle ko mbaa dara. boo weesoo qul huwallahu ahad yaari saar yi ci topp ci niñ tegalee kaamil bi te mooy Falaq ak Naas yaari saar yooyu ñoo gën lépp looy jàng ndax bëgg yàlla musal la. lépp looy jàng rek bëgg yàlla musal la ci dara lu mën di doon xamal ne jàng Falaq ak Naas amu ci moroom moo ca gën. boo dee xool ci biir alquran wala sax téere yoo ko jëkk mel ne tawraat ak linjiil doo ci gis dara lu mel ne Falaq ak Naas ci ku bëgg yàlla musal la sàkku ci muslu. amuñu moroom ñoom ñaari saar yooyu amuñu ko ci biir alquran amuñu ko ci beneen téere yoo ko jiitu woon nekki tawraat ak linjiil. Falaq ak Naas la wax ne su fekkee ne bisu ajjuma bu nga jullee ba sëlmal laata ngay taalal say tànk na nga leme woon rek noonu nga toogee daal di jàng Faatiha juróom-ñaar jàng xul huwallaahu juróom-ñaar jàng Falaq ak Naas kenn ku ne juróom-ñaari yoon te na nga sëlmali woon laata lay denkara ci say tànk. mu nekkoon da dale ci ajjuma jooju ba ajjuma dellu si suñu boroom noonu la fi musal ci lépp lu aay lépp lu bon lu ñu wattandiku rek yàlla dina la ca musal.